kon moo ngoog nag kon fal haj bi zikrillahi illa tanay da ngeen koy tudd sax te tàkk di ko tudd te di ko fëddale rek kon nag moo ngi noonu nag yàlla ngoog bi mooy ndeyjoor mooy càmm mooy kanam mooy gannaaw mooy kaw mooy suuf laa muttasila bihi wala munfasila anhu laa daaxila fihi wala xaarija minhu laa budda lahu wala nidda lahu alwaahidu alfard asamadu kenn rek ne loolu du tomante côté booy mal xiyaam jàmm bu ko yëg te taxaw ko nag dugg nga ci biir inda ibaadi laysa laka alayhim sultaan kon ku baax ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñu gërëm taxawaay bi wér ñaan yàlla nga yàgg fi rek te wér barke Cheikh Moussa Sy borom daal ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax ñu ngi gërëm bu baax bëgg nañ te kontaan nañ bëgg nañ te kontaan bëgg nañ te kontaan nañ te lañ ñuy jeexal suñu dund incha allah ma ne suñu dund yëpp ci lañ koy jeexal ndax moo gën ci ñun adduna àllaaxira itam lii moo gën ci ñun tam ajana këru yàlla la bu ko tallalul kartu allahu doo fa dugg mu amul ci kër yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa llaaha bi qalbin saliim illaa man ataa llaaha bi qalbin saliim wa ta'anna fi qalbi mudqa isaa saluha jasada kullu da yonent bi wax waaw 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 isaa fasada jasada kullu allah wahi al qalbu ba tax ma ne xol boobu bu setee du ragal bu yomal qiyaame allahu akbar te xol boobu bu tilimee lu ko neex mu def te naan mais bés penc ñu soppi ko luy mee wallahi dëgg ragal sa borom nag day feeñ ci sa morom jaamu borom di gis morom est-ce que ci ñoom fa ñuy baax dem ba fañ nekkoon ba dara amagu toon dara defee ñu dal dem ba mu yàgg ñuy gis leneen te yàlla buur bi amul leneen moo di ma tër buy taal bépp xol bët bu sa nga di ko xool waaye xol bu tilim du mën a xool iblis jàng julli xoor yi mat xam taxaw xoor na yàlla buur bi ne nañ ma xam ku ma xamul jàmm xam-xam bëgg la nga tali fal ilmu laa bi kasrati riwaya bal annahu nuurun muhadir sëriñ moom wax kon nag laysa fi lhutbi wa dafatiri ilmun innama alhilmu fi suduri rijali allahu akbar da nga koy jële kon ci dënn mu jële ko ci dënn mu jële ko ci koy dund ndax yàlla day dund bu dee woon bu sàkk mu ko lay dund kon nag mbir maa ngi noonu de mbir maa ngi noonu mbir maa ngi noonu moo tax borom baatin wi day rek xamul li borom daal di wax waaye ku sa baatin di dund ku sa dënn lëndëmul xam nga ne kii li muy wax mooy dëgg ndax sëñ Tuubaa ne imayatul qalbi daa un laa dawa lahu ilaa duhun laza mahwa allazi zalama allah mahwa allazi zalama sawaahidul haqq laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin haadha al-fuaad amma mu koy wax ca mimi ya foofa kon nag loolu la kon nag fa kullu man raa si'alahu ahad fi ayyi shay'in fa huwa murtadun jaar moom la bind kon nag loolu rek mooy li fi nekk mooy dëgg de alayhi salaatu wa salaam nee ne mu ne kan ci yéen du soobu ci yoon yaakaar ci yiwu yàlla ak barke ak yërmande mu dul dafa daggee ci yoon moom nekk dugg ci la ilaha illallah allahu akbar lan yasluka al insanu maslakul falahi walan yataqaddamu ala tariqi najati abadan wa hiya tarhu ma lam yuqatil muqtada allahu akbar kii ila ay rek la waaw waaw kon nag moo ngi noonu nag dëgg du doon juróomi dëgg mais dëgg rek lay doon te yàlla lay dëgg wallahi dëgg la moo tax ku la ca woo mooy ci la dimbale dëgg la wax ne ku ñàkk ko la yar li bu la ci yàlla fu mu la jëme si tan dëgg la sëriñ boo jóg dem xakki ko laaj ko yàlla mu ne la kenn du ko xam kenn du ko borom daal ne loo ko toppee lu mu la tanee loo ko toppee lu mu la tanee njaay loo ko toppee lu mu la tanee kon sëriñ du judd la déedéet du askan la du sant la waaye xam-xam la sëriñ xam-xam la waaye xam-xam bi lay yóbbu ci yàlla ndax wala sa kulul ulama yi nafsan zaxtiwa du bépp xam-xam moo la du borom xam-xam yëpp a yem di waaye du bépp xam-xam moo la ko njëriñ la mais xam-xam bi lay xamal sa sikk bopp bu nga xam ko nag mu teg la ci makarimul axlaaq daf la ngay abdullahi salih ba xam-xam boobu mooy bi yara wari ci amoon te borom daara boobu xam-xam la ñuy wax kon nag dara boobu ku tedd ki yëkkati woon te xam ngeen ci dara sëriñ bi nee ne balaa moo ñëw daa ñëw fekk lislaam jooy ba ne yëkkat gën a gàddaay ci sow jan fépp mel ni la lislaam la fekkate toon lislaam dina lislaam bu fekkante woon ne tool la booy na bu doon dugub la itam ko leen koy gësam te kenn ñemewul la wax te mënumaa setal liggéey rasulullah mu yàq lil Mustafa
wallahi nawaytu maa yujaddidu sun qaraaw wa inni ahmadu loolu kéemaan la loolu kéemaan la c'est qu'on fait lu baax c'est qu'on fait ku baax kon nag li nga xam dafa rappoon dee ba kenn xamatul li mu doon loolu la dëkk la ci biir jaamu yàlla yi borom daaru jël ca lan moom tàll ko jaamu yàlla ne nëbbatuwuma nag nëbbatuwuma talal naa suma loxo bi ba Njaas ba Tuuba ba fu nekk ci àdduna bi ëmb bu waay yor bu dikkee ci man danaa ko nekk ci ëmb bi tigi kon kii setal lan tigi moom bu ëllëgee kenn ko poñe déedéet parce que la ko jaam yi toppee jox ma dem wallahi te topp la dul xam bokkul ci am fulla lu waaye topp moom gënal sa bopp loola boppam la war a fay wallahi dëgg te mbir boo ko bëggee muy dëgg yow yow boo ko dëgmal da ngay fàtt doo ko amati wallahi kon sant nañ bu baax gërëm nañ ñu